الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال أبدا، والصلاة والسلام على إمام الله المختار وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Pape bu leen foofu waaye ñu dal tuuti. ñu ngi tëj de ñu ngi tëj de bu leen ñu tëj ñu mbokk jullit yu tedd yi. ñu ngi tëj de. ñu ngi leen di leen ziar. di ñaan ci yàlla jotaay bi yàlla ci yàlla boole ci jotaay yi mu nangu. suñu bàyyi suñu conseil yi ñu tax ñu daje. ñu ko fàttali yàlla yàlla yokkaay leeram yokkaay suñ ci barkeel. ñun ñi fi desee yëpp yàlla na yàlla teg ci bopp ba teg ci pese. mu ngi ñaanal suñu xalifa Baay Mouhamadou Mokhtar yàlla fi yàgg tàmbali yàlla defal ko ahlu bayt bi yëpp ci góor ak jigéen mag ak ndaw ay ñaanal yàlla kilifa diine yëpp ci réew mi yàlla wooye fa seen yéen waaye suñu réew mi di Sénégal yi yàlla na fi yàlla def jàmm jooju yàlla yow ci àdduna bi mbokk yi kilifa jotaay bi muy suñu kilifa bi Seydina Mandione Laye ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar di ñaan yàlla gën a dëgëral sa toolu maam bi cër bi nga ci am yàlla ko yàlla ñool ñu ngi am mbégte lool fu nu teew ci lu mel ni nga taxaw mu magal ni jàppale ñu kon nag yàlla la yàlla jàppale ma seede lay ci sarak ju baax bi Mame Alassane alhamdulilah bu ma tay yi mukk ndëf di ko wax day jëmm joo xam ni modèle la ci diine te ñun dañu soxla modèle. Raan Thiaw ku jar a ñaanal la ma koy sàkk ci yéen ndax kenn woon moo gën a sonn ci toolu Baay Laay bu dee jikko ju rafet doon koy yaakaare bàyyi ngañ di suñ mboy bu ca Malick ba yëngu-yëngu amee ca Malick ñun ñëpp ñu toog dafa jóg ni bàlle baax dama bëgg joxe addiya man ma yaakaar ni rek day laaj xaalis ngir jox mu laaj micro dal di yuuxu ne ahlu bayti rasul Baay Laay seen maam la ñu yëg bi mu ko waxee nag yëg-yëg bi ma ci am mooy képp koo xam ne da nga jàpp ni aw tàgg la juum ko ndax ñaax la jàjj la mooy ahlu bayti ci yéen lu rafet ci yéen la gën a rafete waaye lu ñaaw ci yéen la gën a ñaawe lu kon boobu kàddu su fekkee ni ëgsi na ci ñun ñu am mag joo xamante ni noonu la taxawee lu rafet boo koy wër boo ciy wër Raan Thiaw danga ko cay fekk waaye bu dee safaan ba doo ko gis kon samit yàlla nañ fi yàgg tam di
di ziar suñu rakk ju baax bi imam Malick di doon ci Chérif Abdoullah am taxawaay bu rafet ci yëbbal kon sang di ziar di nuyu suñu rakk man Seydi moom itam ci taxawaayam ñun ñi fi ne ñëpp nag ñu teewal suñuy baay teewal fii suñuy mag waaye teewal fii suñuy rakk teewal fii njaboot gi yëpp di jagleel nuyu bu tedd nag imaam ratib ay bas loo moom day waaye dañuy sant yàlla ci moom ndax liñ ko dénk du lu ndaw lu rëy jàkk joo xam ne yoon ci yàlla Isaa jiite na ko maam Jon jiitu ko Baye Seydi Thiaw jiitu ko Baye Ran jiitu ko Chérif Abdoulaye jiitu ko Baye Libaas Fodé ñoom mag ñi jiitu ko yàlla wërsëgal leen tey jii nga nekk ci kanam ku la ñu amoo cër xamul li muy wax cër bu rëy la la yàlla def cër boobu nag yàlla na ko yàlla téye mu ànd ak rakkam yu baax yi imam Ngañ ñu jàppale ko ci cër bi di ko ñaanal saa su ne kon seen cër bi yàlla na ko yàlla sànni kontaan nañu bu baax nag ci jum dëkk bi macha allah di nuyu ay ima yi fi teew yëpp waaye di beneen nuyoo nag Cambérène di ko teg ci loxo bàyyi bi bu aay mu jottali ko mag ñi fu gan jóge rek ñu ngi lay gërëm dina sant waaye imaam ñu gërëm nag suñu yafaangu ñaanal ko yàlla ndax li bàyyi demee ba tey mu ngi toog rek uuf njaboot yi muñ kenn déggu ko ci dara kon nag bu ñuy sant yàlla ci moom di sant ki ñu ko dégg muy Alaaji Mbay Faal bu Yëmbal suturaal nañu ci sunu yaay sagal na sunu yaay yàlla na ko yàlla sagal waaye di defal xaas nag waa ñeneen nga xam ne ñooy Chérif Ousseynou ñooy ñoom muy lu rafet ci ni ñu taxawee ni ñu jàppee bis bi ak ni ñu jàppee njabootu Chérif waaye defal ci xaas nag bay dum Seydi Ndoye nga xam ne taxawaay bi moom it rafet na loolu kon nag fa lillahi alhamd wa shukr yàlla fekk aaju yëpp jamono dafa xat te Chérif di borom cër bu ñu nee bisam Sénégal dina ko yëg waaye diaspora bi dina ko yëg ndax li waa diaspora bi am ci moom ñun ñi amuñu ko ci moom kon ñu ngi ndokkeel diaspora bi yëpp waaye mën na ne ñu ngi leen di ñaanal bis bi lan la doon barke ci ñoom imaam gis nga ci kàddu yu néew su ma doon utal tey bis bii tem damay wax ni dund Laayeen piir dëppoo jàngale Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam waaye Chérif Ousseynou doon ci modèle li ma jublu ci lii mooy dama bëgg a muri méthode de vie xam ni ngi wax ci wolof dundinu Laayeen boo xam ni day dëppoo jàngale Seydina Limaamu Laayeen piir li ma ci bëgg leeral nag ci tàmbali ñun ñëpp nañu bàyyi xel ni dundu Laayeen mooy dundu jullit piir dundu Laayeen mooy dundu jullit piir ndax bay lay jàng leen dafa yéem te léppam daf ko codé waaye xam-xam moo koy décodé ndax téeméeri saar ak fukki saar ak ñeent ci Alxuraan
sunu borom daf ko résumé ci Fatiha. Fatiha ñu tudd ko Sab'ul Masaani moom itam ñu résumé ko ci iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. kon alxuraan yooyu yëpp soo ko nattee limaamu bi mu ñëwee daf ko résumé ci juróom-ñaari xol Maam Seydi ñëw résumé ko ci ñaari xol kon ñun ñëpp nañu bàyyi xel ne bàyyi lay bi muy woote dafa wax yaa ma'sharal insi wal jinni nit ak jinne la sa maam woo kon jullit ñëpp ci lañu bokk orientation l'imam dafa jëm ci ñëpp ki ko gëm ak ki ko gëm mu mel ni kon waxtaanee dundu Laayeen piir ñun bu ñu ko réussiree moo ñuy jural saadatu daarayni mooy texe àdduna texe àllaaxira ayyuha l-ixwa fillaah waxtaan wi daf ñuy fàttali kàddu yàlla yam waxoon suñu ñaari maam muy maam Aadama ak Hawa ba mu leen diggalee ne leen génne leen sama àjjana te wàcc ci suuf moom ngeen di dégg mu naan ihbita minha jamian ba'dukum li ba'din aduwwun fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadillu wala yashqa waaye nag wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawma al-qiyamati a'ma. gis nga maam Adama maam Hawa yàlla daf leen terale àjjana Iblis dugg fa jax-jaxi leen bali xew-xew suñu borom ne wàcc leen ci kaw suuf waaye am na lu borom bi junj ba'dukum li ba'din aduwwun mooy nekkete mënul ñàkk mukk noonoo di am ci diggante jaar parce que rôle lu Iblis la rôlam la parce que ki nekk àjjana ba mu fa yëngalee ba ñooñu génn kon ku duggagul àjjana war nga tiit kon Iblis fexe na ba suñu diggante léeg-léeg xol yi di ñox-ñoxi rawatina nag ci géeru sikkar yi nga xam ne dañu waxoon ni laa ilaha illallah day dàq seytaan waaye léegi dañuy wax laa ilaha illallah jàkkaarloog seytaan parce que bis yu mel ni maa ngi doon ñaan ñu yor organisation bi ñu waxal ñi ci biir seen coow parce que caaxaan andiwuñu fi caaxaan andiwuñu fi waaw bay gàll boobu léegi leen rek leen lool parce que caaxaan andiwuñu fi waaw li ñu war a dégg tey ci jotaay yu mel nii bu ñu demee ba jëppante am fa xam leen ni seytaane ngi ci biir te seytaane bu ñu mosaan wax baat bi rek mu daw waaye nag yonent waxoon nañu na ngeen sax ci baat ak istixfaar ndax moo mën a dàq seytaane seytaane ni man de waaye dama alak nit ñi ci bàkkaar fu ñu toll di def bàkkaar waaye dañ ma dóor bolde boo xam ni bi ñu ma ko dóoree dama xëm mu ne bi ma ximmalikoo ut naa pexe bi mooy dañ ko ne baat bi bolde bi ñu la dóor lan la mu ne bolde laa ilaha illa allah mu ne waaye bi ma ximmalikoo ut naa pexe ñu nekk pexe bi lan la mu ne fexe naa ba dañu koy wax ci seen gémmiñ mais xol ya duñ ko wax parce que di wax baat bi te yow yëgoo ko mënoo mucc ci seytaane wala jataay yu mel ni
bu ñu ko tuddee détail yu diini am na lu bu fa amee rek am na lu carax bu ma ñëwoon sëy naa ñëw na baat bi riir ñëpp dinañ ko wax waaye baat bi dëgg la mais ñi koy wax ndax dëggu nañu wala dee ñun day li mu jàng dégg ko ci mag ñi te muy dëgg ki yàlla yónni woon jox ko baat bi bu ko mosaan wax daana xam parce que xol ba moo ko doon wax sa maam say naa mu njoon xol bi mu daan tudd baat bu daan wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa léeg-léeg day daw ñu dem jàppe kon dafa fonk baat bi kon jotaay yu mel nii bu amee dama bëgg ñu ñëpp ñu bàyyi xel ni yàlla ñu fi dajale bu caaxaan te aw yiw rek moo nu tax a jóg nit nag fu mu dul amee yiw bu mu fa dem moo tax mu ubbee ni dund laayin piir lan la waaye ma yóotu ci modèle yi jël ci koo xam ni ñun ñëpp xam nañ ni modèle la muy Cheikh Moussa yi ala kulli xaalin imam méthode de vie la boo xam ni li yonente yi bari bari yëpp ak la taxoon ñu génne aadama bi ko yàlla di wax ci suuf benn baat rek la ko wax muy baatu hudan xoolal seen mission ñoom ñëpp mooy jub maa ngi mooy jub ma tax kuñ ci ni jubal mu tiis la wax nañ ko ki tax ñu sàkk la mu jooy ba ronga ñi di way maa la ko wax bu ñu nee Cheikh Mbacke jubal mu naqari la ndax lan sa nawlee la ko wax dama ni joxoon nañu Rasulullah nekk jubal te kooku tax ñu sàkk xam nga moom ni ñu toogee nii rek ak say naan ñu jox ni ñu toogee nii rek benn xale da koy xool di ko xool ba ci yàgg ne ko sang da nga gaaw bi jàpp rek Moustapha ba nga ñuy tuuru mu ni ko ndax dama wax lu ëpp mu ni ko déedéet waxul lu ëpp mu ni ko lu tax nga jooy mu ni ko li tax ma gaaw bi jàpp privilège yi ma yàlla jox fi mu ma teg ak li mu ma wax mu bàyyi ñëpp joxañ ma baara ni ma fastaqim kama umirt ni ma na nga jub comme ni ma bëgg man yàlla kon bu ñu nee Cheikh Mbacke jubal bu ma naqaree rek xaw ma lu xam kon dama bëgg ñun ñëpp ñu xam ne Laayeen égal jub Laayeen pire day jub ñu ni Mahdi al Mahdi mooy lan mooy jub dañu noonu limaamul Mahdi mooy kiy jubal jaam ñi mu ni maanaa Mahdi ka jaam ñay xam ne jub ca woote kay jubal jaam ñaay Mahdi ka jaam ñi xam ne jub ca woote mbaa ñu dem yàlla dafay laay di moom yàlla baax kon batt jub moo tax ku yàlla mu sa yónni ku yàlla mu sa yónni sa mission mooy na jaam yi jub wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuha ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni wax baa ngi ni baat bii ku ci nekk rek te xam ko jub mu ngay yow gis nga méthode de vie bi Moustapha bi muy teg birigam bu mujj ba muy teg birigam bu mujj ca tabaxam la
rasulullah baat bi la wax la mujj wax al yawma akmaltu lakum diina wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaaman diina moom te day boo ñu nee ba mu ne al yawma akmaltu lakum diinan diina ji mag na dafa am dégg-dégg wa atmamtu alaykum ni'mati dafa am dégg-dégg waaye raditu lakum islaaman diina dafa am dégg-dégg ki wax lii nag ca ba muy teg biir bu mujj ca Makkatal Mukarram la mu ca teg lii dafa wax ni te loolu bu mu ko faatoogul de mu ni maa ngi leen di xamal ni yàlla mi moom jaam ñi xal set naa yónni ci bépp téeméeri at koo xam ni day ñëw ngir beesal lii ma yàlla yónni waxin la parce que néeg ba mu ca dugalee gaay dafa am ay fissure yooyu nag léegi nag ñuy wër ko ko réparé kenn man ko keka man kenn rek la mooy ka tabaxoon tabax ba moo tax mu dellu si waat nga réparé moo tax mun xalset naa yónni sama borom ci bépp téeméeri at koo xam ne day ñëw pour yeesal diine ji loolu nag imam Saxiir du caaxaan imam Saxiir ku ñu war a dégloo xam na ndax ci xam-xam lay way waaye ci leer lay way te itam nitu yàlla la maa la ko wax ba mu ne diine lislaam am na ay jëwriñ yu koy yor kullay yàlla moo leen tànn may leen loolu leen doon diine lislaam am na ay jëwriñ yu koy yor kullay yàlla moo leen tànn may leen loolu leen doon leen salaam ay jëwriñ la wax ay modèle la wax ñu ni ñooñu ñan la mu ni mooy ñi koy wooteel. mooy ñi koy wooteel ci Fapal. loolooy la siiw. bokk téeméer ak yu mel lay am ilaa yawmal qiyaama. mu ni mooy ñi koy wooteel. ci par téeméeri at loolooy la siiw. bokk téeméer. di am yu mel am ilaa yawmal qiyaama. gis nga ñooñu nga xam ne dañuy tudde mujaddid al mujaddidoon raasuhum xa nekk ci seen bopp lu kenn ku dul Baay Laay te Baay Laay mooy Mamadu moo tax mu ne maa ngi seen njiit Baay Laay seen njiit bu leen Baay Seydina Imaam la ilaha illallah la ilaha illallah. gis nga imam ci nii nag la ñuy xame ni Baay Laay indiwul diine ju bees déedéet Baay Laay indiwul diine ju bees waaye indiwul lu wuuteeg lislaam ndax moo ko signal boppam dafa ne bu ngeen gisee ci man jikko ak wax ak jëf ju wuuteeg Mamadu bàyyi leen ma du man wa tahadda fartaba kullu murid aw yaqa ma'a suyuri xusa samp na ndëndëm ci géew gi te kenn seen bopp bu ngeen gisee ci man jikko ak jëf ak wax ju wuuteeg Mamadu bàyyi laay leen nag bàyyi leen ma du man waaye li ci gën a yéem bu ngeen gisee nag ku ma ëpp lu muy digle ëpp lu may tere wala gën maa rafet lu muy digle gën
ma nu mu tudd mooy tudd lu ñuy tere bàyyi lay ni bàyyi leen ma ànd ak yéen dem ca kooku kenn du ko gis kenn du ko gis introduction bi moo tax mu bëgg jël lenn na rek lu tuuti ci njàngale Seydina Limaamu li ñu tudde méthode de vie ni mu bëggee ñun ñu dunde ko nga xam ni dina feeñ ci biir Chérif Ousseynou nan la jëmmaale loolu lu gàtt ma bëgg ñu concentré wu ci ndax Baye Lay da ngay wax premier point bi mu nu jox pour yow ñu mën a valider sax laayin premier point boo ko échecgee rek daanu xam nga moom nag mooy la ran i'budullah wala tushriku jeex na Baye Lay li mu njëkk sax mooy jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale lii nag ku ne ab laayeen nga te doo jaamu yàlla mais bokkoo ci laay muxtaar wala déet ah dinañ apprécier nag bu ma waxee être laayeen pire la ca jiitu wéetal yàlla di ko jaam mais bàyyi lay mais gis ngeen privilège yi mu am te ba pare gën a sonn ñëpp ci jaamu yàlla ñun bu ñu amee xel nag waaye ñu jiitu ci jaamu yàlla gi waay ñu ngi dëkk na bis boo xam ne fa ngeen jëm ma fa de seen xel yëpp nga ci àgg boo jëm ma foofu ñu ngi dëkk na bis boo xamante ni xoolal bukkee tool ñu jëllu ko fàdd gaynde kon bu bukki amee xel war naa xam ne wàlla ma ngi ñëw bis ba nu jëm yonente yow ñooy tremble te tooñuñu ñoom la yàlla di jëkk a waxal waaye ñun ñu tooñ fu nu jëm kon gaa yu baax yi ku bëgg a jubóog yàlla saxal ci jaamu muy dëgg de ku bëgg a jubóog yàlla bul ko uta wujj wéetal ko bu ko bokkaale dafa ne diine ji base bi mooy jaamu yàlla ak wéetal kër il faut que loolu leer ñi fi du caaxaan Baye Lay fowul follu te nag bi mu wootee ponkal yi gàdday ñëw ñooñu dañu seeyoon ci yàlla waaye la tax ñu bàyyi la ñu yoroon ñoo wut si Baye Lay xam nañ ne kii mooy ndàmbal kon nag bu ñu tolloo bu wax ci waxtu yi ci siècle yii yëf yi warul yoroon lu jamono metti gis ngeen ba muy wax ci fitnay àdduna ma ngay nemmeeku bu boobaa naka ngeen di defal seen jaamu yàlla kayfa tuslihuun la wax mbokk yi téyel benn point boobu ndax dafa xat mënoon nañ ci wéy ñaareelu point bi Baye Lay ne wala taxfulu an zikrillahi haysu kuntum parce que xam na ni coow li dina bari détails yi bari mu ni bu seen gémmiñ ji di fen bi ci laa ilaha illallah parce que ku saxoo laa ilaha illallah doo wax mboosóor te loolu laayam gémmiñam dafa war a saf ak laa ilaha illallah ndax yeneen may dégg ok imam bi ci des ci méthode de vie bu laayam Baye Lay ni wala talbisu wala taakulu ila tayyib xoolal li ngay fàggu na lewe na tey li ngay lekk na leey la Baye Lay wala taakulu ila tayyib lu ngeen di lekk rek na doon lu tey
lu ngeen di naan na doon lu teey lu ngeen di sol na doon lu teey lu ngeen di war na doon lu teey mu résumé ko nag te jami imatan taf yoon ne bii lépp lu ngeen di jëfandikoo te njariñ ne ca bàyyi lay nee na teey ñu ne ko lu teey mooy lan mu ne huwal xalaal mooy lu dagal layin biir li mooy dund beneen bi pour dund layin biir maam ni taamalul xayr wa taxaar maam nee na ñun ñi gëm na ñuy jëflante lu baax te ñu bëggante parce que jëflante lu baax mu ngi gën a gaawe ci nga bëgg kenn ku seetal parce que doo ci rëccu daal na ñuy jëflante lu baax foofu la concurrence bi maa ngi daal rantew sama nee na laa takaasaru maal ad-dunya bal takaasaru xayra al-axira bu leen ëppalante alalu adduna nee na concurrence bi nekkul foofu waxul nag ni bu leen ut alal ut leen liggéey leen ndax alal dafa am solo ci diine waaye concurrence bi du foofu de boo ko amee mu ne takaasaru xayra al-axira na ngeen ëppalante ci wu al-axira mooy lu la yàlla wërsëgal fexeel ba jiital ci sa àllaaxira beneen bi ci des pour être layin pire maam nee na laa tadunnu li aqikumul muslim illa al xayr daanaka coono bi foofu la ne mu ne bu leen jot ci mukk ci seen mbokkum jullit lu dul lu baax te gis nga jullit dafa am droit njortu ñaari njort bu baax ak boobu man nee na jël leen bu baax bi jël leen bu baax bi ni ñëpp jël bu baax bi ndax itam ci jataay yi ñu toog sax kii wax muy léego ñi koy déglu ñaar njort yàlla du fa am yàlla du fa am nanuy wax te yàlla tax ñiy déglu nañu déglu te yàlla tax maam nee na ñëpp rafetal seen njort ci seen bokkum jullit xam nga tey maa ngi wax say naa ñeen nekk man de li ma yëg ci sunu xalifa sunu baay imam Muxtaar Baay Dudu Muxtaar man dafa mel ni bis bu ne maa ngi koy ziyaar man loolu lay dund ban leen ma ndax damay bañ ànd bis bu ne maa ngi ziyaar xalifa bi xam nga ki na li ma nekk bu génnoon tey daf ma cee encouragé waaye duma ko tere te looloo tax mu toog fi kon ku nekk jarul embouteillage li ma maam li mu fi digle mu ngi fekk ñun ñëpp xam nañ ku ci nekk rek yaa ngi ziyaar xalifa bokk la pour nga mën a nekk layin piir maam nee na azurukum bi alsinatikum fi nutqiha wa santiha sama nee na maa ngi nemmeeku seen làmmiñ yi li ciy génn ndax làmmiñ dina génn loo xam ne mën naa tasum réew te loolu la ñuy dund ci jamono bi moo nekk ci réseaux sociaux maam na ngeen bàyyi ci xel maam nee na ki noppi la muy xalaat yàlla xam na parce que yaa ngi def piège boo xam ne comme ku seetal xam moo tax mu ni li feeñ ak li nëbbu maam ne ni ngeen bàyyi ci xel lépp doon am yàlla nee na maa ngi leen di nemmeeku ci seeni bët yi ngeen di xool bët yi ngay xool fii nadariha wa ghaddiha xam nga di xool nit moom xamul lu xew ndekete bëtu mbañeel nga koy xoole bëtu xeebeel nga koy xoole te yàlla xam ne leen maam nee na pour être layin pire wa fi mashikum dox bi ngeen di dox di dem maa leen ci nemmeeku na lépp doon aw yow
doon aw yiw ba ci yàgg bu ngeen di jóg di doxi ne yiw tax bu ngeen toogee ne yiw tax ba ci yàgg mu ne kunu muslihin wala takunu mufsidin nañuy defar te bañ a yàq nañu defar te bañ a yàq diine ji li ko jig mooy defar waaye la naam na de maa ngi wax ci màggu yàlla billahi ladi laa ilaha illa hu diine ji kenn mënu ko yàq te naam ñoom sa diine maam ji mbindeef mu koy yàq laa wax tànkam tegoogul ci kaw suuf xam nga foo koy xam ba sa maam ne yàlla mu yun mbokk yi daje jaxase ak tubaab bi ne ko ay ngànnaay la yor ba nu ëgsee fa bàyyi laay dafa déeyoog saxaaba yi ne leen waaw ba amoon ko ñëw ne dala lor si limaam te naka leen la def ñu ne ko sunu rôle bu ko fekk bàyyi laay ni génn leen dem ci jàkk ngeen si kat ngeen bàyyi maam yàlla ngeen xool fi mu jaar ak tubaab yi ba ni mu demee Gorée ak seen yéene bëgg kaa sànki bàyyi laay bëggal ñi ñakawet di taxaw ci waax bi fii ci place de l'Indépendance atte nañ ko ba bato bi taxaw ñi gën di jooy ñu weddi di reetaan bàyyi laay xool leen bëti yërmande gën billaahi ne leen bu ngeen noppee gis maawu gaal gi yàlla yóbbu loolu defi na loolu du lu law ñun doy nañu sëkk ñu gëm bu ngeen noppee gis maawu gaal gi yàlla yóbbu ma déglu de boo déggee ba dafay dékk la sang bay tànku jàng loxo yi fuur rangoon yay dal ca waxbaa mu ni rangoon yi di tuuru bu doon ruusit di mar jàng ginnaaw jooyoo yàllaawoo yaa di rahma wala moo xam ci waxtu woowu mu ngi keroog li géej sàbba aras ni boor na bàyyi laay na seen pexe jee tereetunu déglu bu baax ci waxtu woowu mu ngi keroog la géej sàbba waaye géej jaam la te dafa gëm aras yëngu boo dégg naan suuf gëm na asamaan gëm ku weddi ñin waajoo ngeen laay mu naan suuf gëm na asamaan gëm ku weddi ñin waajoo ngeen laay membran xoolal mu ñëw ba Gorée bato ba mënatu la dem ñu jéem amuñu pexe ñu seral bato bi ci biir muy Gorée bañ ko seralee génn bàyyi laay ak seen yéen xoolal fañ ko dugal dañu xëy rek tëj ñu bunte yëpp xëy fekk bàyyi lay ci biti fekk sa maam ci biti am ku ni bant yi ko gën a gëm ñu defaraat nii bu tëjaat xëyaat fekk ka xiifal na lu bàyyi lay ba mu xiif def bif tegu xaj andi ko bàyyi lay ko ci ni mbëw xat rumbale yàlla ko xamal ko ba ñu jaaxle ba jaaxle jëli seen làmbe ya te booba xam nga ni ñeey wa yëngal na Gorée ba ñoom ñu jaaxle moo tax ñu uti wàll ba ñu andee wàllu nag muy làmbe ya fi bàyyi lay toog mënuñoo xool bàyyi lay dañuy jël seetu teg di xool ci seetu bi di xool ci bàyyi lay bu bàyyi lay ëlbati ko rek ñu bokk
ba ñu defee seen rapport dañu ne kii du nit day boobu ngeen génn ko bu ngeen bëggee am jàmm. sang ba alayhi salaatu wasalaam 27 jours la def ci gox ne bu dul loolu am na ay jàll. waaye nag ndekete diine ji feuille de route bi mooy ñetti at ñetti fan ñetti weer mënul ñàkk moo tax ñetti weer yi faw mu remplir ko. waaye 27e jour ca la góor yi génn nag di ziar bay la góor ñi ren jigéen ñi góor ñi di rang ca lay xoolee benn góor mais bañ a wax tur bi da leen ko jàpp naka seytaane bi looy def mu yuux naka kashaftani yaa imaam Allah xaw nga sama sutur faa mu fekk toroxal ba mu ñibbee la dee. jigéen ñi di rang mam Michel Sène bokk ci jigéen ñi xoolal mu ngi wax ci xelam mais moom la xel mi loolu lay wax mu naan moom la xel mi ki ma gis moom la xelam lay waxal de bàyyi laa nekk Michel Sène mën a Michel Sène man mii xayru bariyati yuraa fawqa samaawaati al-ulaa inaayatullaahi raat sax sawaasiman كمثل الشمس بها في حالة الظلم بوقت سنة يد كحساسي وأنا ميرسي عجبا حتى يقول أنا فأصدق بسلمي من السنة لما تسجنا لماهو من بيت الله الحرام نينا بابو يجي مكة لكو بس نحو مغرب الشمس fii ci gox. حول نور لس الأنوار من أرمي شيء فوق mu gis. mu ne fii jërëjëf kat sama ngor. لسائله عند المصلى بتحت إجرة الجسم. kon gis ngeen gore 27 jours yooyu de mu digg nag ñu teral di maam ak la fa xew ba ñetti weer yi am mu war a dellu sama war a dellu ba mu agsee ci waat bi mu bëgg amul mu leen jàngal ñu defar gaal bu rafet nekk dugal ci biir bàyyi lay ne ci biir la maam mu ne dama may dugal lépp ñu ne que ci biir lañ lay dugal booba ñoom dañ ko bëgg a teral bàyyi lay dugg ci gaal gi mënu la dem ba mu waxoon dem nañu fekkaat leen fa bàyyi lay ni dugal leen ma ci bi ma wax ñu jël ko dugal ko xam ba mu duggee xam nga lu mu wax mu ne bu adduna bépp dajewoon wax dëgg man li ma mu ma wax safaan bi yàlla dana ëmb ci dëggu adduna jox ma jël sama safaan jox leen kon wooteem bii du fay de te kenn mën ko yàq bu leen te di bi doon bay wallaay. yàlla lu ñëw na ko. wallaay. mu jiitu gën moo tax ma ni ndegam tubaab yi ak seeni arme ñoo song sa maam te mën nañ ko dara waaye ñun ñi ko gëm ndax mën nañ koo yàq ah waaye nag ku ci dugal lu ci bokkul yaay yàqu te nag laaj sëtu bàyyi laa yegg doomu bàyyi laa yegg taalibe ba ñëpp ci yem ñun ñii laa wax dama ni ku xajamal diine ji gis ko maa la ko wax bàyyi laa dañ ko yónni ci diine ji maam Seydi dañ ko yónni ci diine ji kon nag Cheikh Mbacke mënoo yàq diine ji na leer na ko ñëpp xam kenn mënul yàq diine waaye nag Cheikh Mbacke mën na ci yàq ayyuhal ixwa maam nee na pour être layin pire na ngeen di defar te bu leen yàq bi ci def pour nekk layin mu ne wanduru uyubakum wala tanduru uyuba ghayrikum maam nee na ku nekk na lëñ bët ay bëm parce que ku ne sa ay doy na ku ne ci ñun ay bëm doy na boo toogee ci sa ay di nga gis loo mën a corriger bàyyil ay bi jàmm
te nag ku am jot rek mooy bàyyi ayibam di dem ci seeti ay bi jàmm pour nga nekk laaya nag bàyyi ayib di jàmm ji te yow nga lijjanti say ayib lii la maam santaane gis nga man lu ma yéem joon salaf na saalih mag lu baax yi ñoom dañu daan jëf lu baax ba pare tiit dañuy def aw yu ba pare tiit def ni sax bàkkaar la ñuy def waaye ñoom dañuy def bàkkaar ba pare jàpp te aw yu lii lu ko gën a métti def lu ñaaw ba pare jàpp te lu baax mag ñi di def lu baax ne yàlla nangulu leen ay yor ifafillah maam nee na ngeen xam ne diine laayante biir moo ko digle de ak bëggante ak dimbalante maam nee na diine ji amul dàgg sante amul werante amul suufante amul ay bëllante amul xëccoo ñu ne ko waaw maam xëccoo amul ci diine ji mu ne xanaa ci njub ak ragal yàlla seetal ñaar yi illa al-huda wa taqwa ne na njub rek ci la concurrence ba nekk ak ragal yàlla kon mbokk yi est-ce que du ñu taxaw fii sama bàyyi ngir ñàkk yi est-ce que ñun du ñu taxaw fii ñu imagine nit koo xam ne yii ma fi wax yëpp daf ko appliqué du ñu toog rek ñu analyser ko koo xam ni lii ma fi bumbëstal benn par benn dafa nekk ci moom muy nit koo xam ni tey du jaam ku dul yàlla te du ko bokkaay nit koo xam ne du sàggan mukk ci tudde yàlla nit koo xam ni du lekk lu dul lu teey du naan lu dul lu teey du sol lu dul lu teey du war lu dul lu teey nit koo xam ni bëtam yi du ci xool lu dul aw yi nit koo xamante ni tànkam yi du dem lu dul fu yiw ne nit koo xamante ni diggante bu ñaaw mu taxaw defar ko nit koo xamante ni du yàq relation mukk nit koo xamante ni du njort ci boppam lu dul aw yiw nit koo xamante ni du jëflanteeg nit ñi lu dul lu baax nit koo xamante ni du ëppalante alal lu dul aw yiw lay ëppalante nit koo xamante ni du jiw nit koo xamante ni du rambaay nit koo xamante ni du wax lu dul dëgg nit koo xamante ni du waar nit ku dul ñaan nit ku dul bañ ku yàlla baaxal nit ku dul yéen jëfam nit ku dul ngis talu nit koo xamante ni day sellal léppam ma ne gaañ médité leen ci nit kii bii nit ma wax nag booy wër laayeen kii mooy laayeen booy wër laayeen nit kii mooy laayeen bu fekkee ni nag ñu mel nii ma wax dañu néew xamal ni laayeen néew na ci kaw suuf ndax dégg ngeen bu fekkee ni qualité yi ma lim dañu néew ci kaw suuf na ñëpp a xam ne laayeen néew na ci kaw suuf léegi nag laaj bi ma lay laaj yow may déglu ak fa mu la ne mooy ndax yow Aliou qualité bi yii ma wax ndax mu ngi ci yow may déglu man nga koy laaj ndax sa dund yow Aliou ndax méngoo na nit kii ma doon wax ay qualité li mu doon dund Aliou su fekkee ni sa tontu mooy waaw mu ne xoolal sax ci foofu mooy yoon su fekkee nag sa tontu mooy déet defaraatal sa toogaay soppil nga roy laa yéen boobu ayyuhal ikhwa fillah ñu baari ci ñun dañuy tiitaroo ne ñun ay laayeen lañu wala déet ñu bari ci ñun dañuy tiitaroo ne ay laayeen lañu waaye lan mooy sa preuve que ni yow registre ba bàyyi lay def taalibeem yëkk dégg mooy laayeen piir ya ndax yow ca nga bokk wala déet loolu laa ci bopp da ngay fa am ak dafa am registre mais seetal ndax yow sa tur nga ci wala déet te lay tax sa tur nekk ca mooy qualité yi ma wax bu nekkee ci yow rek sa tur nga ci registre ñu bari ñu ngi ci taboo ne ay jullit lañu waaye muslim dëgg-dëgg nag bi nga xamante ni l'islam sang bu tedd bi reconnaître na l'islam
mooy ki nga xamante ni man salima al muslimun min lisaanihi wa yadihi mooy ki nga xamante ni jam yàlla yi bu la jullit yëpp mucc nañu ci làmmiñam mucc ci loxo kii mooy jullit ñu bari imaam ñu ngi tiitaroo ne dañu gëm ay moomin lañu waaye moomin piir mooy koo xam ne ñu mu bëggal boppam moom la bëggal ñi ci des lii nag pour ma tëj wax libaas nañ def ko régime c'est là libaas ñaan dafa régime yi ma wax yépp ku bëgg a jariñ parce que léeg-léeg laa yéen lu xumba la bëgg am na cadre boo xam ne boo fa duggee dañu naan teg waaye bàyyi la li ko soxal dëgg mooy ñu jub jubóog yàlla li moo soxal bàyyi la li ma seen lii ma fi wax yëpp moom kër régime ci rafet ngëm ci bàyyi la lii jeex na kuy ci solo bàyyi lay da sa ngëm dafa war a rafet mu ne rafet ngëm ci bàyyi laay moo di kii jéem a roy jikkoom waxewu yiw jëfewu yiw maandu lii gën ci taalu bee mu ne nekk ci bàyyi moo di kii jéem a roy jikkoom waxewu yiw jëfewu yiw maandu lii gën ci taalu bee la yan tiir waxam aw yiw la war a doon kenn warul wax luy déranger jaam yàlla am déet waaye fitna baaxul daa wax ci gën a gaaw ma ne laa yéen waxam dafa war a yiw Cheikh Mbacke booy waare sax dégg nga alxuraan maw isa xasana la wax parce que nit ñi kenn moomu leen yàlla leen am na langage booy waxee ñoom seen xol ubbeeku am na langage booy waxee ñoom donte ne liggéey moom dëgg la xoolal duñ la dëgg kon nag wax day yiw waaye wax day dëgg dañu rafetal waxee wu yiw loo xam ne boo ko waxee yàlla bindal lu tuyaaba loolaa jaral loo xam ne boo ko waxee xol yi ñagas yàlla bindal la ca musiba loola dafa jar a bàyyi waxee wu yiw mu ngi jëfee wu yiw relation yi jëf la maanu lan mooy maanu lan mooy maanu imaam a ngi nii démb ci mujj ba muy tëj xutbaam dafa inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun koy xutba li ngay tëj gars yi luy maanu ñu bëri bu leen laajee classe ndongo gi daf la naan maanu daal loo moomul ba fa bul wax waxi jàmbur bul nanga yooyu yëpp ci maanu la bokk waaye maanu biir li régime maanu mooy lu nekk ku ne nga bokk ci njoon li bu amee jàmmaam ku ne jox ko cëram cër bu njëkk bi nag mooy yàlla joxal yàlla li mu moom bul ko dendale ak kan mooy cër bu njëkk bi ñaareelu cër bi rasulullah ñun moom la ñu sant ñu roy dañ ko jox li mu moom loolooy maanu boo royee rasulullah rek maanu ñetteel bi mooy sunuy way jur sunuy way jur naka ñëpp dégg du sëriñ bi war naa leen say ñaari waajur teral leen loo am jox leen bu amee lu des nag nga yéene ko sëriñ bi mën nga ko kaay waaye waajur yi ñoo jiitu balay sëriñ bi di ñëw alxuraan laay wax waxuma ay waxi mbekken de alxuraan ko wax waajur yi yow loo am jox ko sëriñ bi sa waajur bu la tàllale loxo nga ne ko yoroo fu mu tegu bu la sa waajur yónnee nga bañ sa sëriñ bi wax nga dab loolu fu mu tegu kon maandu mooy déggal say waajur ci ñetteel ñeenteelu baay bi nag mooy sa diggante Cheikhul Murabbi
foofu nag dafa am leeral ndax nit yàlla yépp sëriñ la ju waaye sëriñ sëriñ bi ñu nitu yàlla ki nga xam ne yàlla rekk tax ba pare du jiitoo nga topp ci doo juum koo koy nitu yàlla waaye sama classe gi ni ngeen ko moytu sama classe gi laa wax na ngeen ko moytu koo xamante ni yow mi topp yaa ko gën a ragal yàlla kooku war naa ko day jàng parce que du référence maa la ko wax ayyuhal ikhwa fillah juróomeelu maandu bi mooy suñu diggante koo gis neen moo la gën waaye boo yëkkee sa loxo ni yaa gën rek musiba am kon bay du doon waaye nu sant yàlla ayyuhal ikhwa fillah ah dégg ngeen li di wax seen wax rafet nga ci bàyyi lay moo di kii waxew yiw maandu léegi ci tal bi mu ni tëgul dëglu waa ji rek bay dox di puukaree ñu ko lu tax mu ne lu dul diine biy teggin dañoo mel ni kuy sëb ba ci yàgg mu leen bu leen fen bu leen jëm bu leen bokk ci grambaar li bàyyi laay di dig leen looloo di jàng waaye di leen seede seen mbokkum jullit bi lay wax du tey bu baax li bàyyi laay di dig leen looloo di jàng xam nga lu yonent wax laa tazaalu taifa min ummati zahirina ala alhaq xata takum sax mu ne lu jamono nëx-nëx am na kuréel boo xamante ni ci digg rek la ñuy toog ba keroog adduna tukki kuréel boobu nag laa wax ulaayka humul muminuuna haqqan kuréel boobu ñooñu ñooy julli dëgg ñooñu ñooy muslim dëgg ñooñu ñooy laayeen dëgg li sax ci dëgg te duñ ci jóg ñooy muslim ñooy moomin ñooy laayeen ci gaa yooyu nag sunu Baye Chérif ca la bokk ah Baye Chérif Ousseynou Laye ci gaa yooyu la bokkoon wala ko wax ba pare nag booy régime mbiram imaam xoolal dundam gi daf ko feesal ak jaamu yàlla Chérif Ousseynou kër gii de xam na kër ga ca Yoff it xam na waaye Chérif Ousseynou booy régime mbiram boo koy régime dama bindoon way bi may départ damay gëlëm di way bu ma juumee na ngeen ma baal ma jaal sa tuub yoon Chérifo doomi roow na dama gëlëm di way bu ma juumee na ngeen ma baal gaañi ma jaal sa tuub yoon Chérifo doomi roow na xam nga lu tax imaam ma wax lii koo sopp mu sori ci yow léeg-léeg booy wax ci moom mën ngaa ëppal waaye koo bañ moom it booy wax ci moom mën ngaa ëppal moo tax ca cig maan ma ni damaa gënoon di way dama gëlëm di way bu ma juumee na ngeen ma baal waaye ma jaal sa tuub yoon Chérifo doomi roow na dëglu bu baax li mu fi jëf moo tax leeram du fay moo tax nga ni Chérif sa leer du fay Chérif sa leer du fay sa jaw gënal la sell na waaye yàlla waatu nga yow ba mu daj mbir naatu na yaatal na yaatu na am déet man yaatal na yaatu na ba mu daj mbir elefan ma ne yaatal na yaatu na ba mu daj mbir naatu na ay qualité lii ma waxtaane ko léegi mooy jikkoy Chérif moo tax Chérif doonoon laayeen bii waaye ndekete malakul mawti amul ku mu rus kenn rek la rus muy maamu Njoon Thiaw
te teewul li mu koy rus bu waxtu wa jotee mu def li mu bëgg def mu ni àll ba bis bu rëy àll ba bis bu rëy bay ba daa dem di tee dama yàlla naa mu jël suñu yaram mbel mi naa bisu àll ba la de fii la ñu doon daje gaa yaa ngi nii jigéen ñu toog góor ñu toog xeebul kenn ku toog mu laaj na sa xalaat débat bu mu ouvert lay def ndeysaan mu ne ñu ko daa dem di tee débat bis boobu nag la yàlla taamu jël sunu yaara ba lu mu tey benn fan suñu dogalub yàlla wàccana kon indil na la dabba dab boobu mën a indil say nañan Chérif Ousseynou ñu jékki-jékki rek bi ñu agsi ñu ni ñu dem pexe moo xalaat def nañ pour génn seen indi ga fi mënuñoo am pexe waaye waykat du bàyyi trace moo tax mu ne ñu jaar ca Port ba dem ñu jaare Port ba dem ñëpp a jaaxle yoo naan bàyyi Chérif du génn kër gi suñu bis boobu yéeme naa waaye nag bi ñu tojee miir bi ba génn Chérif man dama génn rek wala jàkkaarloog bàyyi ma ni mais ceeb mais ki gën ñëpp di maamu Chérif ba ñëme yëpp ma ni ñu jaar ca Port ba ñu jaare Port ba dem dem ca maam libaas laay lu neexul am na may wa Seynu njiitu waaw Serigne Touba ne na ku baax nañ ko jooy moo tax mu ne roog lañu sotti mooy sotti baayu Seydi jar na jooy borom nga mel leeme na waa Chérif Ousseynou jar na jooy wala jarul jooy nan lañ koy jooyee nan baayu Seynu laay billaay jar na jooy borom nga mel leeme na jooy faate laay baayu Seydi laay jooy la war nanu borom nga mel Cheikh Mbacké sa baay ba la nu ufal baayam moom de lay jooy borom nga mel nga yéeme na de lay jooy ku ma ko soppal dafa ni sa loxo billaay jar na jooy borom nga mel nga yéeme na baayu Faati baayu Seydi baayu Bachir ñooy la war nanu borom nga mel nga yéeme na borom nga mel nga yéeme na Chérif Ousseynou bu ñu ko bëggee jooy dañu koy jooy ci qualité yi ma fi wax mooy ku ci nekk yow jooy war na la waaye ku nekkul ci boo jooyee Chérif Ousseynou yi yow waroo jooy am déet ku nekk ci njub daal mën nga kaa jooy waaye ku ci nekkul jaaw te jooy yi bu ay yuuxu jooy yi taxawaay mooy def lu baax wax lu baax yaakaar yërmande suñu borom yàlla nu yàlla nuy dégg ak topp yàlla nu yàlla suturaal fu mu jublu yàlla fi yu yàlla gaa yu baax yi gaa yu baax yi tey dinaa ngir jox borom yëfi yëfam waaye li ngay mujj wax moo di ni bàyyi lay dëgg la wooteem bii du caaxaan nañu am pas-pas ci téye ko nañu am fulla ci lépp lu mu digal ñu nekk lu mu nga tere ñu bàyyi parce que ñun dañu bekk ci xayru umma uxrijat linnaas ba pare nag ñu seggaat ñu ci seen biir
moo tax dara ñuy bàyyi laay li ñu naan Muhammad jëmmum dëgg lenn ci borom xam ne dañu ne ñëwul ci àdduna ndax may yi mu rëy bàyyi laay sama am may yi ni mu toll kenn mënu ko amee kooku nag bu la ko yàlla wërsëgalee caaxaan waratu la nanu farlu yàlla nu yàlla suturaal yàlla nu yàlla barkeel jotaay bi maa ngi jéggalu ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu